salaamaaleykum wa rahmatullah képp koo nga xam ne da ngay tëju ci wàllu seere pour doo mën a dem toilette da ngay fexe ba am benn pomme bu wert guddi gu nekk nga jël benn pomme bu wert jàng ci fatiha li ilaa fi Quraysin julli ci yonent bi ëf ko ci pomme bi lekk pomme bi incha allahu taala boo doon tëju weer wala ay 15 jours incha allahu da nga ubbeeku di dem toilette nu mu la neexee ci kàttanu sunu borom incha allah macha allah te bépp bari na feebar yu ne ci biir yoo mun la wax lu mel ne feebaru ngelaw wala feebaru biir bu jël air yooyu yëpp incha allahu yàlla mën na ko dindi ci yow macha allah. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës touche cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.